auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf Seydina mu karam jaare rek maam Thierno Ibrahima Faty. asalaamaaleykum waa daayira fédération xidmatul xadim ñun waa Jëfal Bamba ñun ñoo fi teewoon nekk si wàccaayu liggéeyu màggal gi daanaka année bi ne nii la ñuy nekkee si waañ bi daanaka ren moom liggéey bi si la gën a yéeme ndaxte soo xoolee dañoo boole wàññi lépp def ko benn waañ ñu doon daayira fédéral te bëgg nañ année bi ne sëriñ bi kàttan nañu ci man-manam ba ñu di ko jaayante année bi ne ndaxte ren moom ki na gis na Jëfal Bamba nu mu mel si wàllu màggal gi di ñu ñaanal sëriñ bi gën ñoo dooleel. Jëfal Bamba gi daanaka di 7 heures ndaxte mbooloo la Jëfal Bamba kees am na Dakar am na Ngumba fépp foo dem si xidma gi am na Jëfal Bamba am na tamit Ndar fépp foo dem rek si xidma gi si fédération xidma gi Jëfal Bamba am na fa waaw ndaxte soo xoolee Ngumba magum moom mooy seen jëwriñ Kees Massamba Ndiaye mooy seen jëwriñ Dakar tamit Ibou moom moo fa nekk moo fa représenté Jëfal Bamba daanaka sooy xool Jëfal Bamba di secteur fédéral la. màggal gi ñoo ngi ko doon waaj bu baax nag si yeneen secteurs yi comme li mel ne waa Ngumba ñoo ngi doon dégganteeg seen i jëwriñ yi. di mel ne waa Géejawaay ñoo ngi dégganteeg Ibou ndaxte Ibou moom moo fa présenté Jëfal Bamba Géejawaay fee Ngumba Ngéwal ki mel ne magum moom moo fa présenté Jëfal Bamba daanaka doon nañ dégganteeg moom di waxtaan ak moom lu bëree bëri li jëm si màggal gi. waaw xanaa di ñaanal suñu sëriñ Seydina Alioune Aïdara Mbacke mi yàgg fi loolu te wér ba kàttanal ñu ba li ñu nama liggéeyal maam Thierno Ibrahima Faty mu kawe suñu jot di ñu ñaanal suñu mbooloo mi ñu gën a doon jàmbaaru Seydina mu karam doon ay milliardaire di liggéeyal Seydina mu karam loolu rek lañ fa am asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.